Serigne Bara nak mam Serafa ci bopam tour Serigne Bara jitto na jamono Serigne Bara gi ni ak
maam sera ba neena tudu seigne ba rawé mako lonk man man sera ba mako lonk sama baram ci la sama ba tangum tang mo waral sama baram di dëng ba dëng kon xam nga seigne ba pour mo wax la ci ben exemple seigne ba mom rek mo fi def di do ne seigne tray mom rek mo fi def nuru gum nuru yarante yi mom kessa mo fi def jëf ci yoon ndax mom rek mo fi gën dégg waxi janaw lu janaw yi sax seigne ba kessa ci mom lu ci lande mom rek mo ci nuru yarante yalla souleyman ci la ko mëna def exemple da xam nga ci yalla souleyman bo gisse seigne bar may wa seigne bar yalla daf ko may lo xam may gu kenn ndax seigne bar yalla daf ko ci wax ko andal yomal khiyam kenn du la wiss ci kenn du la gissa ko andal mun ko may na la ngor bu mel ngor souleyman da xam bu ko dege al qur'an di waxu waris souleyman daoud waxal ya ayyuha nas ulimna man taqatay wa utina min kulli sayyid inna nazala al fadl mubin القران يقول اسلم سليمان وجنوده من الجن والانس والطير فهم يوسف يعني ديك سال دابا لي جوخ سي دورو دوغو كاتلو دابا لي جوخ سي سيغ بار نو جنو روك سليمان دابا ام فما واتك لول تي وقتاني ما لي جيب لي لي كام خمغا داغي ديك القران يقول وارث سليمان داوود وخالا نينا وخالا يا ايها الناس كلنا yalla xamala ma man taqatay mbolam waxi janaw lu janaw sa man souleyman yalla xamala ma otuna lim kulli say ila zal al fadl mubin wa sirba souleyman wa jinnu wa min al jinn wal ins wa tayr fa hum yusur mun yalla jox na ma jinnit ak jinne ak mbolam janaw ci gaaw ñu gaaw lañu seññ baara mbacke tam yalla tegal ko lolu ba mu deg waxi janaw mu ben bis janaw ni sa mo seññ mo musafa ñu nek bi janaw ni sabe seññ baara ni seññ mo musafa ndax deg nga li ci mom li wax seigneur Moussa ni ko deg mo mané ko man rek ma ndorok Souleyman ngorok Souleyman man lako yalla bu la nexé man seigne bara sax bogu ñaraani sax bu la nexé man ma fexé ba nga deg ko seigneur Moussa ni ko ko dem bo ma ci mara baax ba ma xam ni ñaraaw ni wax da na ko xam néna seigne bara doga fëgg nopp seigneur Moussa ni ko deglu waat mu deglu waat man ko ñaraaw ni nangam lay wax ndeysaan bu so ko xamé kon seigne bara mom rek mo ndorok Souleyman ba tax na kon seigne bara ku ma bëgg rek manam sa kam sa arab ma gele gawi fara mo do la min do mu be ya dal seigne bara ma gele gawi fara mo do la min do be ya Mbara ku way taxé Mbara ma kené xaway Mbara ma Sama Abdul Khadir Jilani
sultani la uliyai borom fadi ti rasulillahi ta muhammad ana abdu khalid al asif salih sentara pake mom na le mitamo ay sentara sentara ay tare mom na lami kon mom nur bi nur sayyidina abdou khalid jilani manam ken munu ko wax ndax sayyid abdou khalid jilani man daf ko ni rangna jël na sama dara yepp jox lo mom mam la ko sayyidina jilani neena ko neena rango na makam abdou khalid jilani ba pare am yenen makam parce que abdou khalid jilani mo def muni muni dañ ma sakku ci yalla lo xamni si neena ken sakku lu ko lu ko lu yarante mamam ko ma abdou khalid muni dañ ma sakku lo xamni neena ben awliya allah yi sakku lu ko mani kuma tolo jamono rek neena tim na la jall na deug xaar bu ne touba ko non est mani manam sama tolo moy sultani awliya wi gis nga mom moy yili mari touba deug na waaw ken munu ko jitt yili mari rek ngay def yili mari comme seigne touba rawe ci goor ni rek mani kitab rabbi kana ni wakuntu la walilahi bi sakkat xam lolu ku ko wax ya rab jepp ndax da ngeen alquran man do nga la nekkal ci mako mom lolu nak wax ku doy war alquran ni ko jangal ni mu ya ko gari man rek la nekkal ci tok la di kanali wa kuntu la walilahi bi sakal ci mom mo ram ci gol ni sunu serigne touba ba par nak jël makka bi nga xamanteni si mom mo gëna sufi ci makka boko waxal makka tay dalay xolat muy khadim moy ki wara bari keur gi serigne touba man ci gol ni dem jalla serigne touba jël alquran jël na alquran lu matul gen wa livre di téré bi tuké mom jël ñett ak yi mañ ci tuti def ci 7500 ñew ci lalu lolu serigne touba def daari kay mu ne fi ci touba def ko ci ñaari ci ben araf alquran bu ci nek rek mom lay jël def ci lolu mom serigne touba kon xam nga kok bu waxé ni man maamul alquran kon war nañ ko deug mu ne suma waxul alquran di wax ak man kuma ci joxul digal du wax ci neela allah man la khadim musa fa tawkat al adam khadim allah rasa mu ne nak jek man may ki nga xamni man ma wakir lu tawkat nek abdul khadim nek li digal rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta maqam khadim ki man ci goor yi ba pare man ñepp ba pare wol ba di ko nongo jël makka lu gëna sunna gari may bindam rasulillah ko ko ñew yaaka ci yalla neena ki gëna fédd ci nit ñi moy ki gëna wacc bop moy ki gëna ko ci nit bi señ touba nak fofu la waxe na ba nopp mu ni allah mani rahman fi sabi ya anani khadim fi majma allah mani kat ci gal bi len ma xawale mu ñew yaay fi majma Ini dia sih. Yo, gua sih. Nek jogi magal. Kamu lu kan. Magal lah. Kayak begitu aldri.